xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Madiambal Diagne te aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal fësalaat na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci autorité yu bees yu fi daal di nekk daal di xamal sénégalais yi que ne ñooñee seen cuune daal di nay sabab yeneen organisation yu bokkut ak FMI ak ay organisation financière internationale duñ nama daal di lebal réewu Sénégal ci atum 2026 buñ daal di dugg si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Madiambal Diagne ne waa Union européenne ak waa OCDE ñoom ñoo daal di fësal seen tableau de classement jëmale ko ci réew yi ñu mën a daal di financer ak réew yi nga xam ne waruñ leen a mën a daal di financer nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci classement boobee réewu Sénégal léegi mu ngi ci niveau 7e nee nag niveau boobee moom mooy niveau bu gën a bon te ne bépp réew bu fa daal di féetewoo ne waa Union européenne mënuñoo daal di jël benn koom bu fay daal di bàyyeekoo ñu daal di la koy jébbal comme financement waaye tamit ne lu ñu yóbbu classement wu Sénégal niveau 7 ne tamit loolee day daal di sabab kuréel gi ñu dippee OCDE moom tamit du daal di jël benn koom ci financement daal di koy jébbal réewu Sénégal donc ne ci atum 2026 bi ñu jëm ba tey waa FMI ak waa Banque mondiale jébbaluñu réewu Sénégal ak financement te ne tamit négociation yi ñuy daal di amal amul dara lu neex lu ciy daal di xeeñ ne ginnaaw loolee réewu Sénégal am na beneen problème te moom mooy que ne Union européenne mënatu koo daal di financer ndax not bu bon bu mu daal di am waaye tamit ne kuréel gi ñu dippee OCDE ñoom tamit duñ ko daal di mënati financer ndax classement bu mu daal di am te muy classement bu niveau 7. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.